julli am na leneen lu mu représenté lu dul sëgg ak siggi parce que sportif bi sax day sëgg di siggi di taxaw di toog waaye li nga war a def ci sa julli boo ko def sportif bi ëpp la intérêt ca la mu def waral baat boobu góor gi waxoon te bis bu ne ñu répété ko si la prière cesse d'être sacralisation de nos actes quotidiens. Malheur à ceux qui par ignorance en deviennent les victimes. Car la prière est à l'âme, ce que l'engrais est à la surface du sol. Ou il l'améliore, ou il l'écrase. C'est une question de dosage, mais une question d'éducation mystique. Cheikh Ahmed Tijani nen كل صلاتهم إلا فكل صلاتهم فحشاء فلا يليسان معنى julli am na loo xam ne bu ko faxasu yokk waxi li Haj Malick Cissé mu mel ni personne du julli personnalité mooy julli moo tax xaj-xaja doxul parce que nodd nañu dog jot na gaaw gaaw xaj-xajal julli gi ndax ndogu bi bu defee doo julli loo xam cofe fekk xel mi ngi ci bool te fekk yàlla moom mu nga lay xar ci kaw pour nga dogandoo ak malaakaam yi moo tax xaj-xajal baax te wax naa leen sànq ni leen coup de cœur am na ku mu jaaduwul ci moom coup d'esprit moo jaaduwul ci moom waaw loolooy tax Ibrahim ñu ñaan ko mu def néeg bi nekk symbole ci espace waxtu wi ñuy julli gi nekk symbole ci le temps nit kiy julli gi moom ci boppam nekk synthèse bi waaw moo tax jullit moo war a conditionné lu ne waaye dara waru ko conditionné te it njàng bu sorew li muy tardeel dafay bare